na doomu aadama bi bu fekkee ne bëgg naa nekk jullit bu ragal yàlla na xelam di xalal dem ci sukuraat dee ak xar-xarle na xelam di dem ci waxtu wi nga xamee ne yaramam soppiku na ba métti yi tasaaroo ci cëram yëpp te benn cër rek bu dee métti xañ ko jàmm waxtu woo xamee ne nag rawatina cëram yëpp métti bi làmb na ko biir ak bitti ba ñaari nag yi bëtam yooyu bokkiku jëm kaw tuñam yooyu da gàtt lamiñam wi wogu ci biir gémmiñam ba cëram yooyu yëpp commencé dee ba ñaari tànkam ñi di sedd ba mu may àgg ci putam mi foofu ay mbóot am na fi ak i secret yoo xam ne suñu borom dong nga ko xam ci waxtu woowu dañuy ub buntu tuub bu waa ji tuubatee kenn dootu ko nangu innama tawbatu lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin ulaika yatubu alayhim wa kana aliman wa laysa tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha adra ahaduhum al-mawtu qala inni tubtu lana wala allazina yamutuna hum kuffarun alquran nee na tuub ki nga xam ne dafa def lu bon gannaaw gi mu jàjju dellu siwaat la ko yàlla may waaye du ki nga xam ne dafa nuur ci lu bon ba nga xam ne dee taxaw na mu soog ne léegi tuub naa loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bi jëmm ji tolloo foofu dañuy ub buntu tuubam lu mu tuubati léegi desatu ko nangu ndax foofu ci waxtu woowu la naan jàkk malakul mawti bi nga xam ne moo koy faat si mu ne bu laaj mukk wextanu dee bu laaj mukk tiisu dee ndax sallallahu alayhi wasallam li muy tedd ci suñu borom lépp ak li mu koy fonk nga xam ne li mu bind lépp moo ko ci gënal dafa daan ñaan suñu borom di ko waya falal wextanu dee ak tiisu dee jëlee nañ ci alxasan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne ñetti téeméeri jaas yi ñu la dóor dee ko gën a metti mu ne dee gi gën a woyof mu mel ne lu ñuy wax xaska ci arab suent la ko tubaab di wax moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf ba duuf am leen ci gannaaw gi mu tëdd tàngaay bi jàpp ko ba graisse gi seeb ba taq ci leen bi ba wow ba ñuul loolu mooy xasaka mooy suent boo ko jàppoon di ko xëcc ci xar mi leen bi càmpoori leen yiy dagg topp ci nee na bu ñuy rocci ruu gi noonu la demee fépp fu nekk ci yaram la nga xam ne moo ci gën a yëg metit noonu lay toppee ruux gi Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu laajee Kaab naka la deemel daf ne ko caru garab boo xam ne dafa fees dell ci dëkk lunk nekk ci biir nit ki ba bépp cër ak bépp barab ci biir yaram bi dëkk siiw na ca bonkal mu am doole ñébluwu ko ni ko bif benn yoon noonu la mel ñu gis ne kon tiisi dee ñett yii la benn bu njëkk bi mooy rocci ru boobu ñu wax ñaareel bi mooy janloog malakul mawti lu doy waar la waxtu woo xamee ne jaam bi ne ko jàkk xamatul fu mu nekk xolam sax day bëgg a seey xam ngeen ne xel li jinne sax boo ko gisee te mu fas li yéenee saay-saaye doo ko mën a dékku benn sa xel dana réer wala nga dof rawatina rawatina nag malaaka mi nga xam ne yàlla daf koo xaroo pour ay noonam rek mu di leen naqaral di leen tiisal dégg ngeen ba tàyyi ñu ne sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril li mu ñëw ci moom lépp daf daan indi melaw nit ku tedd wala melaw rafet wala melaw ku ñu xamoon lu gën a bari ku ñu wax Dihiyatu al-Kalbi melawam la daan indi waaye ñaari yoon wala ñett la ko mas a gis ci melaw ko yàlla bind dëgg-dëgg te sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Seydina Jibril ci melaw ko yàlla bind dëgg dafa xëm ba mu ximbali ko Seydina Jibril ne ko ay ngal la kon boo gisoon Mikaayil na ngay def Seydina Ibrahima alayhi salaam mas na laaj malakul mawti ne ko dama bëgg nga wan ma melaw wi ngay dikkee boo dee rocc ci ruuxu ku texee di mu ne ko loolu attanoo ko bu ma la ko wanee nga dee mu ne ko man bëgg naa wan ma rek mën naa ko bi mu ko feeñoo bi mu xamee xam ay saa bi mu ximbali ko dafa ne giñ naa ne suñu borom bu amuloon benn mbugal bu muy mbugal ku ko moy lu dul xool la yow mii rek doy na sëkk kon ci mbugal googu la kon ñetti tiis yooyu mooy tiisi dee jullit bu ne war na koy fàttaliku waaye waxtu woo xam ne ruugaa ngi rocciku li nit ki njëkk a gis lan lay njëkk a jan lool mooy ay jëfam jëf yu baax yi ak yu bon yi jëf yu baax yi dana meloo xam ne daan ko waxtaane jëf yu benn yi dana meloo xam ne gaaw dem dugg safara sax gën a moo koy gën a jàkkaarloo ñoom ndax ñaaw rek ak tiis ak xasaw ak naqari ak raglu loolu lépp lu ne téere bu nekkoon ci xolam mooyam yooyu yëpp bind nañ ko ci waaye attache terrestre yi ko dott ci adduna bi ba tax na nekkul esprit kese moo tax mënu ko woon a gis bis boobu nag waxtu mu tolloo foofu te suñu borom nekk fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadidun sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw kañ la ñuy dee kañ la ñuy yeewu xanaa bu ñu dee